aouzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yu tedd yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziara ni ngeen ko xamee waajtaayu màggalu Guédé Bousso màggal gi ñuy fàttali ko Alhaji Mbacké Bousso ci liggéey bu am solo bi nga xam ne defaloon nag soxna Ahmadul Xadim mooy eggal ko ay yéeneem ki dem ajile ko Màkka ba dellu siwaat fukki fan ak juróom-benn ci weeru muharram bokk na ci liñ koy waajale nag mooy ay jotaay xam-xam ay xam-xam yoo xam ne day jëm ci fàttaliku dund ak jaar-jaar yi sang bu tedd boobu di Alhaji Mbacké Bousso. ñi ngi toog ak kenn ci ay sëtam muy Serigne Amad Bousso moom Serigne Njaaña Bousso war yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yi seede lay doon ngir fàttali ñu lenn ci jikko yi sang bu tedd boobu ak jaar-jaaram xam naa dañ koy jox mu nuyoo incha allahu te andil ñu ci li nga xam ne moom la ñu ciy andil ngir ñu mën koo barkeeloo ci sëñ Mbacké Bousso incha allah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain noo ngi yëkkati kàddu yi nuyoo ak kàddu yi ziar ci turu Serigne Omar Bousso mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mbacké Bousso di ñaanal yàlla sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba yàlla may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram di wax rek kàddu yu néew rek ci jëme ko ci jëmm ju tedd ji nga xam ne ni moo ñu fi tax a dajale muy sëñ Mbacké Bousso sëñ Mbacké Bousso nag géej la goo xam ne ni amul tefes ndax ci fànn boo jàpp rek day mel ne looloo ko taxoon a jóg waaye dañoo bëgg a jël rek ci lenn li sëñ Touba seere ci moom rek sëñ Touba ba mu koy tontanteeg moom ay wa dafa wax ne fa min nii ilaa man maala qalbi li luqyaahu xalili anisi man radina sa jaayaahu sëñ Touba dafa gërëm ay jikkoom gërëm gi mu jërëm ay jikkoom moo taxoon mu doyloo ko doyloo gi ko sëñ Touba doyloo nag ci fànn yëpp la ba ca njëkk mooy sëñ Touba dana woon inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa ci xam-xam laay jihaadee jëm suñ borom mu jëloon xam-xam def ko ci sëñ Mbacké Bousso mu noppi ba xam-xamam doy ko mu jël njaboot gi ñi ci ëpp ci yoon murid bi kàngaam yi ci ëpp sëñ Mbacké Bousso moo leen jàngal ca doyloo gi sëñ Touba doyloo woon ko moo taxoon mu féetale ko njàngale mi féetale ko tamit li nga xam ne mooy ubbee yi muy iftaay leetar bu mës a jóge ci naar yi wala ci borom xam-xam wala fu mu doon ci àdduna si sëñ Touba doyloo woon na ko ba bàyyee ko lu mu ci ubbee rek mu xam ne loolu mooy li am loolu it ak doyloo gu sëñ Touba doyloo woon ko tamit ci lépp loo xam ne wàllu diplomatie la ndax ku ne xam ne rasaal yi sëñ Touba daan bind ci waa état bi administration bi yëpp muy autorisation jumaay Touba ak lépp moom la ko defloo doyloo woon ko tamit ci ba yónnee woon ko Ndar ku ne xam ne ni bi tubaab yi tàmbalee di fexeel sëñ bi sëñ Mbacké Bousso bokk na ci mission bi njëkk a jóg ci turu sëñ Touba dem Ndar ngir wax leen kan mooy sëñ Touba ak lan mooy mission bi nga xam moo ko tax a jóg ca wax nañ ne bi mu demee ba waxtaan ak ñoom ba noppi position yi nga xam ne mawqif yi nga xam ne jëloon nañ ko ñëpp dañoo mujj a changé ndax diplomatie am ak waxam kon sëñ Touba doyloo woon na ko ba def ko wa ci wàllu diplomatie tamit doyloo woon na ay jikkoom doyloo woon ak xalaatam doyloo woon am xelam waaye doyloo woon ko tamit ci lépp loo xam fépp foo xam ne sëñ bi moo fa war a dem sëñ Mbacké doyoon na ko ba mën ko faa wuutu te loolu li ciy firnde rek mooy bi nga xamee ni jaxasoo bi amoon na Touba ci diggante ñiy jàng ak ñiy tarbiya ba sëñ bi fas yéene dem Mbacké Bari moom sëñ Mbacké Bousso la woolu ba mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga nekk fii Touba nekk magum dëkk bi su ko defee ku ñëw nga càmbar ko ku war a egsi mu yegsi ku warta yegsi mu yem ci yow kon loolu tam doyloo na ko ci wuutu ko ci lépp loo xam ne mooy lu mel ne Touba nga xam ne sëñ Touba moom ku ne xam ne fi mu tegoon Touba ak ni mu ko fonkee woon ak ni mu ko jàppee woon ba demee ba nga xam ne nii ba ngay génn Touba woo na sëñ Mbacké Bousso mu wuutu ko ci dëkk bi kon loolu koo doyloo doo ko def loolu waaye yëmut ci loolu doyloo woon na ko ci képp koo xam ne nii taalibu sëñ Touba bu mag la wala ngay mbokk sëñ Touba boo génnee àdduna sëñ Mbacké Bousso sëñ Touba su ñëwul boom sëñ Mbacké Bousso lay woo ne ko demal taxawul ma ko ba ci magam ju tedd ji si Mamoor Jaar borom saam wax na ni bi mu génnee sëñ Touba da koo woo ne ko man mii maa war na dem waaye kaay demal ma fa mu dem taxaw fa taxawaay bi fa sëñ Touba waroon taxaw mu taxawee ko fa waaye boo koy lim ba ci mag ñi ba ci sëñ Daam Abdourahmane ba ci sëñ Modou Fall Dia moom mi nga xam moom lañ tuddee màggal ñoom ñëpp
sëñ Mbàkke Buso moo leen taxaw kon loolu doyloo mënta weesu loolu waaye doyloo nag li gën a màgg nag mooy jëmmi boppam ji moom la ci doyloo woon waaye lu ko jiitu wax nañ ne am na weeru koor woo xam ne ni sëñ Tuubaa da ko woolu njaareem weeru koor yëpp mu def fa ak moom mu wax ko lépp lu mu bëgg nga xam ne kon mën nañ ne gannaawam batale na ko gannaawam yëpp doyloo ko naka noonu ba nga xamee ne ñibbisi na Tuubaa ba sëriñ Modou Moustapha indi ko sëñ Mbàkke Buso lañu woo moo dox ba ne fii la ma sëñ Tuubaa waxoon bañ génnee tamit bañ xoolee tamit gis nañ fa màndarga yi wax nañ ne tamit li nga xam ne mooy jullee sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Buso moo ko defal kon doyloo googu yaakaar naa ne mënees ta weesu loolu ku toll ne sëñ Tuubaa moom kum doyloo ci yooyu yëpp ci anam yooyu yëpp kon say jikko la mu waxoon ca njàlbeen ba rek mooy man radina sa jaayaahu sëñ Mbàkke Buso mooy ki nga xam ne jikkoom yëpp gërëm nañ leen kon daal sëñ Mbàkke Buso mu ngi noonu taalibu sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa moo ko yar moo ko jàngal moo ko formé moo ko doyloo tamit ci lépp loo xam ne nii lu ko ñor la lépp loo xam ne nii lu ko soxal la lépp loo xam ne lu ko ñor la ndax sëñ Tuubaa lislaam rek moo ko taxoon a jóg kon ku mu batale lislaam ji mënatu am cër bu weesu loolu ndax sëñ Tuubaa bu ñuy wax sëñ Tuubaa lislaam rek moo tax mu jóg yeesal lislaam rek moo taxoon mu jóg kon ku mu xool ba ne yow mi yaa ma doy ci lislaam ji yaakaar naa ab cër mënta weesu loolu kon sëñ Mbàkke Buso daal mu ngi noonu sama xam naa damay jox kàddu gi sëñ Fallu rek mu àggale loolu rek laa bëggoon a leeral ñoo ngi sant bu baax di gërëm bu baax di wax ne rek daayira Sulamul Wusul moom ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci jéem a gëstuwaat nag li nga xam ne moom la fi sëñ Mbàkke Buso bàyyi ci wàllu xam-xam ndax ku ne sëñ Mbàkke Buso rek xam-xam la xel yëpp di dem loolu nag njaboot gi ñu ngi ciy taxawaay yu am solo di gëstuwaat téere yi di ko taxqiiq di ko jéem a móol di ko gën a jegeel nit ñi ba nit ñi mën koo jariñoo bu baax ñoo ngi ci góorgóor di ñaan képp koo xam ne daal am nga ci xalaat wala am nga ci lépp luy defar rek daayira Sulam ubbi na ay buntam di ñaan rek ñëpp jàppale ñu ci ba lépp loo xam ne sëñ Mbàkke Buso bàyyi woon na ko fi muy ndono lu riis loolu mu nga xam moom la fa bàyyi ñu nit ñëpp mën koo jariñoo salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu